yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa ak aqiyam di Mustafa ndax yàlla naatal xarnu bi ak aqi mboole may rakam ak aqi seen baaya ñoom ak aqi Cheikh ya Bambam ndax yàlla naatal xarnu bi mboole murit yépp ngi tuub tey réccu bàkkaar yu ñu juub balu ñu bay bay dunu góob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mboot lillahi wa inna ilayhi rajiun ci suñu borom lañ jóge ko ca waxtu wam ko soobee ci moom la ñuy dellu ci anam ba mu ko soobee ñëw nañu fii tey di gunge jaamu yàlla bu ñu doon wax Mahammed Boun Abdallah Dionne koo xam ne di jàkk ci liñ koy seedal mooy ni ab jullit la gannaaw bu ñu ko juree ci lislaam tànnal ko tur wi dàq ci tur yi di turu sang wi xeyru xalqila ñu dool la ci ne it ab taalibe la bu bëgg Serigne Touba bu doyloo njàngaleem Serigne Touba doon xeeñtu ak roy njàngaleem Serigne Touba gannaaw bu mu fexee xam kuy Serigne Touba ci biir xam kuy yàlla ci biir xam kuy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo waral bés bi tey di muy nekk bésub ayet kat lool ku tedd ki Cheikh Mouhamadul Mountakha al Bachir yàlla na fi yàgg te wér tey di bésub ayet te kenn mosuta du julli ayet te gisuloo Serigne Mountakha ca bërëb ba mu jànkuwanteeg doomu aadama yi dénk leen tey de Serigne bi yàlla dogal na daa fatu ñu ngi ñaan yàlla pour yàlla roof ko wér ak kattan tam yàgg fi lool mu jël matuwaayam yëpp dalal fii ñi nga xam ne ñoo ko indil taalibeem bii jébbal leen ay xéwal ba noppi joxe ndigal ngir ñu waajal ko pour yóbbu ko ci këram gu mujj di Baqiya Mahammed Boun Abdallah Dionne sama mag la sama wólëre la sama mbokkum taalibe la sama xarita sama kilifa la waaye it ñëw naa fi tànku ndawal président Abdou Diouf mi àndoon ak ñun jiite parti socialiste te doon nijaayam doon wólëre gorom son excellence l'ambassadeur Massamba Sarré ñëw naa fi it wuutu fi mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci parti socialiste àndoon ak Ousmane Tanor Dieng tey suñu njiit di Aminata Mbengue Ndiaye ñi yebal ma bàyyi lépp lu ma jàppoon jógee Kaffrine gannaaw bi moo fa jullee ayet ñëw fii ngir bokk ci ñi jokk seen ñaan ci ñaani sëriñ bi ak ñaani mbokk yëpp ak waa Sénégal yëpp ngir Mouhamed mii nga xam ne moom lañu jébal suñu borom tey yàlla gàttandu ko ci yërmandeem atte ko ci njëggalam ak yërmandeem yéega ko barzak rasulullahi mu wéttali Seexul Xadim ak njabootam gi ak mbooleem wàllu yu yàlla gërëm yëpp. ginnaaw bu ñu fi dikkee fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir teewee taxaw sunu mbokkum taalibe yi sunu xarit yi sunu lépp nekkoon kenn ku mag ci réew bi nekkoon liggéeykat nekkoon ku liggéeyal Sénégal liggéey bu rëy rëy bëggoon réew mi loolu fonkoon ko waaye surtout nekkul du akkan
nekkoon taalibi Serigne Touba ci loo xam ne ñun mën nañ koo seere ndax suñu xarit la woon mu di Mouhamed Boun Abdallah Dionne te suñu borom moom ko fan yi ca bitim réew kon ginnaaw bu ñu ko ñaanale yàlla mu xaare ko àjjana di ko ñaanal lépp lu baax loo xam ne daana ko def suñu borom fay ko tey jii di ko ñaanal njëggal tey nii fi njaboot Serigne Touba gi teewe nga xam ne manees na ne kenn desut loolu rek foog naa ne dal na am xel te day tegtale ne mi ngi woon ci yoon boo xam ne yoon bu baax la woon ñi nga xam ne ñoo ko lu gunge ci wàllu politique itam day mel ne kenn desut ñëpp ñëw nañu ndax nitu jàmm la woon nekkoon ku daa boole nekkul un rassembleur kon kooku tey moo dëddu. tey moom am na naqatamaa ne yoonu mu yëpp amoon na xel nag ci taalib sëñ Bamba boo xam ne boo wóor la woon ko leer naa ñu kii taalib sëñ Bamba la boo toogee mu baxee moom da xam ne taalib sëñ Bamba ko wax mu nit ku dëggu ku jëpp ku gëm sëñ Touba bi ma njëkkee toog moom restaurant bi ma njëkk a wax mooy sëñ Touba da laa am te bëgguma gis yenn loo xam ne ni lu ñu xewle ci njabootu sëñ Touba daa bëgg nga gën maa sàmm sa diggante ak sa ngor boobu ma dégg ci yow leen ci parti loo xam ne lu lay xeebal nekkoon sama xarit privé nag sama xarit lool déwun toog fukki fan yoo xam ne ñett fan wax téléphone ñun ñaar da mën naa ne jamono nekk fi bi rek wax nañ ci message moo xam ne message bu daw yaram loo xam ne man ak moom ak yàlla dama koy ñaan nag ci barke Serigne Touba mu xatoon sama waajur nag lool am fa mu ko teg ndax fii kër gi moo ñu boole ma am politique boole bu ñu dafa yaakaar sama maam yaroo ci kër gi parce que sama maam jël moo yor yaay di ko ñaan ci barke Serigne Bam fi jëm yàlla na ko dàq fi jógee. bésu mbégte la ci korite gi waaye comme niñ ko waxee woon rek Mouhamed Boun Abdallah Dionne tey jii yàlla def na ñu ngi koy gunge ci këram gu mujj Mouhamed nag yaakaar naa li Sénégalais yi wax ak kàddu yi nga xam ne moo gën a kawe suñu bos mënutuñ ci teg dara Mouhamed ab jullit la ku fonk diineem la waaye ku liggéeyal Sénégal la moo tax tey jii am nañu rafet njort lool ci moom di ko ñaanal ginnaaw bu ko xalif général de Mouride taxawoo ñu ñaan yàlla xare ko àjjana li nga xam ne moom la doon sonn ci réew mi di ko sonn ci njabootam di ko sonn ci askan wi yàlla na ko yàlla fayee fii nga xam ne fi la war a tëdd tey ci suufas Touba te am nañ ci yaakaar lool. jullit àqan la woon taalibe Serigne Touba la bu wér nekkoon nitu jàmm am yéene ci ñëpp am cofeel ci ñëpp ni ma ko waxee sànq waajuram yu baax ya fii ci pencum Serigne Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo nekkoon man sama sëriñu baay loolu mu di ko wéyal li muy nekk yépp ci kaw suuf noonu mu bokkee nag Touba Daaru Minam gii di yaakaaram noonu la amoon këru diine yu nekk mës naa wax Serigne Abdoul Aziz Sy mu baax ma junior al amin ne ko la ma daan jox sama baay day dama am yéene di la ko jox mu ne ko xanaa ñu def benn charte mu ne ko charte bi lan la mu ne ko xanaa ma di ko def ci daara yi mu ne ko nangul naa la ko loolu na nga xam ne amoon na ci yàqin te ñun ñu jàpp ne ajjuma bi mujj ci weeru koor ñëpp xam ne fukki fan yu mujj yi li ci suñu borom wax ñëpp xam nañ ko mu nekk ajjuma ñu tuddee ko rasulillahi mi gën ñëpp ki nga xam ne mooy wasilaam di cheikhul xaddim bind ne wajaxtu kulli lil wadoo di sàmmadi saaxidmati lil Moustapha Muhammadi ñun ñi nga xam ne ay dongo lañ dey ñi ngi ñaan yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. am nañu naqar lool waaye ginnaaw bu ñu sant yàlla bu baax ndax boo xoolee alxuraan rek li yàlla wax na kullu nafsin zaa'iqatul mawti kullu man alayhaa faanin nag bis bi yàlla sàkkar mu lay gën a wan boppam ndax àddina kenn dëkku fi muy ku baax koo xam ne xamoon naa ko door politique bi nga xamante ni moom la doon def si li nga xam moo jëm ci mbir mi ñu bokk muy Serigne Touba daana ma seet sama kër ma di ko seeti këram ñuy diisos lu bare bare lu dox ci réew mi ak li jëm ci li nga xam mooy Touba bi nu mujjee déggante yàggul ci biir élection yi rek déggante nan amoon na yéen bu rafet lii yàlla dogal nekkoon na candidat comme ni ma ko nekkee woon yàlla dogal mbokkoon si candidat espoli moom mu jàlloon waaye lii suñu borom tuddoon na ko parce que lii day fekk day wan ñëpp ni lépp loo xamante nit war na ko def war na bàyyi xel bis bi àlla kulli alin du jaas te kenn ku nekk daan la gane si ak loo mën di toll ak loo mën di am ak foo mën di nekk ak loo mën di toll bis bi dana ñëw si yow
yàlla dina doon nekk nag buy ñëw si yow mu nekk bis boo xamante ni day fekk buy dem yóbbaale aw yiw moom nag gis nañ si moom loo xamante ni am na ngërëmul Serigne Touba am na ngërëmul jullit yëpp liggéeyal na réewam nekkoon na premier ministre liggéey bu rafet kenn mësu koo dégg ci ay kaddu yu ñaaw wala ay vrente kooku tey ñu ñëw fii di ko gunge si ci këram gu mujj fii si Daaru Manaan ci sëriñam bi nga xam mooy Serigne Mountakha nga xamante ni lu baree bari daan ñu ko waxtaanee ba ci maam ak Serigne Bassirou kóllëre gi nga xam amoon na ko ak ni ko Serigne Bassirou jëlee woon waajuram yëpp yóbbu leen Gossas kon jàpp naa ni tey ki nga xam moo ñàkk réew mi moo ñàkk di ko jàlle njiitu réew mi le président Bassirou Diomaye Faye di ko jaale aussi président Macky Sall mi mu doon liggéeyal mais di xam ni jàmbar wàcc na. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun sunu xarit la woon sunu kóllëre la woon goo xam ne waxtu wu ne waxuma liñ bokk waaye Serigne Touba min bokk waxtu wu ne ñu ngi waxtaan jëmale ko ci ku tedd ki mu doon nit koo xam ne it foo ko mas a gis boo lambee poosam wala ci biir loxo mu dawal ko ci poosam xasaayit nga cay fekk rawatina sindiit yi kon loolu ay témoins la yoo xam ne ñun xam la ci moom ba fu mu ma masaa gis bi mu nekkee premier ministre ak avant mu koy ne ak bi mu ko nekkut waxtu wu nekk bu lambee poosam li may njëkk a wax mooy xoolal sama sindiit gi du ma tàggoo moom ba ilaa yu midi kon nit la woon koo xam ne ab taalibe la woon waaye nit la woon koo xam ne ku gëm Serigne Touba la woon nit la woon koo xam ne ku gëm réewam la woon. sant yàlla ci bi nga xamee ne Mohamed Boun Abdallah Dionne nekk suñu xarit mën nañoo wax sax nekk suñu doomu ndey ndax tey bi ñu xamanteeg léegi octobre 1976 la donc ñeent fukki at ak juróom-ñett la ci léegi ñu bokk terminal jàng ko bokk France dem jàng fa yàlla mi dara tawul boolewaat ñu nekk ci gouvernement mu nekk suñu premier ministre chef de gouvernement bésu tiis la waaye bésu sant yàlla ci li nga xam ne moom la ko yàlla jagleel mu génn àddina bésu àjjuma génn ko ci weeru koor ñu koy jébbal boromam bésu korité boo xam ne bii àddina bi yëpp ñoo ko defandoo ci même bés bi donc mu nekk yaakaar pour ñun loolu nag dañ koy teg rek ci li nga xam ne ñun moom la ñu xam ci moom li ñu njëkk a seede mooy jullit àqan la te wane na ko màndarga bàyyi rek yàlla rek la bàyyi woon boppam lu bare bari toog na ak moom ci biirum ñuy waxtaan mu ne ma yàlla rek la bàyyee boppam alxuraan la yoroon ci benn poche bi beneen poche westam bi mu yor ci xasaayidu sëñ Touba te nit la koo xam ne kii aussi dara nekkul ci moom lu dul yéene nit lu baax ku facile de contact ak d'amitié li nga xam ne nag moom moo ko dal ñun ñëpp la dal ñu ngi koy jaale donc Sénégal yëpp di ko jaale soxnaam Kati di ko jaale magam Cheikh di ko jaale famille am yëpp di ko jaale aussi ñi nga xam ne ñëpp ñoom la bokkaloon di yëngatu ci mbirum àddina yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu waaw da ngay bës cloche bi def abonné lépp mat bu ngeen bëgg a tey également ay publi reportage ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon événement religieux politique société maanaam daal xew-xew jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53. Cheikh Fallu